ku ne am nga sa mecc am nga ki mom moy taw sama dom gor defu dom mi ci 35 ans la ki amna 12 ans xale bi ko xam nga ko taxawal lu bari est ce que ci 24 ans ci la marié bon kon ko taxawalul bi mom bi mu amé 7 ans la ko dal école en même temps dama am ma soxla chef ma soxla maître ma soxla mais fi dol ñom tuwar kala ñi ngi liggé ku ci ba nga ma tam jabar da nga tak sa jabar yo sañ amul taxawal amul fenn donc lool man ci la nek ak ñom ñu tous seen dom ci lool ni ma la ñere rek ci lool lañu continuer amul taxawal amul yu amul taxawal duma baye kenn koy taxawal mu ngay li nga tolo dang ko def ñi nga lay xalé way man sama même 8 ans sa bo kamé buñu démé sa jama demal bo mutu liggé togal di xor bo commencé man dara di def dara la yaqa sama jangé dé lolé sama affaire ma gor baxna way jigen itam baxna yoyu kaddu le mam ju jigen ji yekati mo japp ni nabu ci lu mu ne amna ci mbekté man mi mamam dama dan sama doole di liggey mom itam métier mi mu nek ni man maka jital yobbu ko ndax ken xamul sa ëlëk bo jangé sa bëñcé ba man ko bu ëlëgé do ñaan ken da ngay liggey di faj gatché di dimbali sa yaay dimbali sa en même temps ngay dimbali sa bop d'accord rew senegal gis nañu ne légui xalé yi nek ci mbéd mi dañu bëré xalé yi amul métier dañu bëré xalé ñuy liggéey lo tam liggéey buñu atanul dafa bëré yow tay ban gis gis nga am ci lool ak ban xalaat nga ci am gis gis bima ci am xana parents yi japp ci rek parce que sa dom boko éduquer ci kër gi waro ko bayyi mu nek ci mbéd mi di taxawal dang ko wara duggal ci centre ñuy jang ñaw wala ñuy jang yenen métier pour bu ëllëgé ñu mën ci téki mais baye sa dom ci mbéd mi taxawal moy indi lu nek manque éducation rek la waye tam lu jëm ci sen ak njabot yeen fi seyde bu xamnañu ni mu ngi ci dara mu ngi jang métier ndax tay farlu ngeen ci yenen goné yépp ñom jaar ci tank yoy waaw yenen goné yi ci dess tam buñu sañon ñu continuer di def comme ni seyne bu di def parce que amna ci ño xamné itam seni parents ñi ngi leen di duggal ci yenen métier même comme lu melni affaireu mbalit mi ñi ngi ci nek amna ñu nek ci mutuelle de santé ñi ngi gor goru dal wa mutuelle de garage suñu sañu nit wa luga yépp seen doom yi di def non di gor goru sa mam neena limu bëgg moy nga tekki ci fi nga nek manam tayer bi ngay jang ndax yow tay gëm nga ni ëlëk di nga ci mëna réussir bu baaxa baax wa nan nga fasiyene doxale ba egg ci lool dama fasiyene gor goru rek ba ag ci batay ci bir Louga benen beurep bu émission de godem fekk na fa ay goné yu takku yu nga xamni jamono ji li len yëkëti moy baña gis benn yoon ci diwanu Louga goné yu bundu xatal ak di len tek ligéy buñu atanul jamono ji ñu ngi bolo nek benn ci ap mbotay ngir xex jafé jafé ñu tek ndaw ñi dañu né Louga da ngeen créé association bi ngir xex xalé yu ligéy lo ligéy ñu atanul ndax tay def ngeen ci ay djégu bo xolé dañuy taxawal ay groupe de base ci katch ci quartier yi manam enfants jeunes travailleurs yi di fa dajé di def sen yenn activité yo xamanteni dana mengo ak sen doole ak yenn activité yo xamanteni dan ko magalé manam buñu xolé ni min dan du métier bo xamanteni dang koy magalé ak tam enfants jeunes travailleurs taxawal groupe de base fofu di len defal yenn métier nga xamanteni métier lu mel nan par exemple nga ne mbindam du métier bu ni di magalé ndax tay yeen da ngeen di téré xalé yi ñu nekk ñu bindu non téré wuñu xalé yi ñu bindu mënuñu téré xalé yi ñu bindu mais dañuy def ni xalé yi nga xamanteni ñom ñoo nekk ci ñom ñoo nekk mbindan ñu taxawal len benn groupe de base bo xamanteni daan fa mën di xey bu ñu xeye seen kër patron yi ba 14 wala 15 heures bunu wacce dem ci groupe de base yi di def alphabetisation patron yi ñom d'accord nañu lolu wa patron yi d'accord nañ lolu def nañ ci ay djégu ba légui dañ mëna baye xalé yi ñu téla wacc pour dem seen groupe de base di def ay alphabetisation
ay crochet couture rabu dal yoy yep agité ñu ngi def sen bir groupe de base lutax association bi sampo est ce da ngeen gissone Louga dafa bëré xalé ñuy tek yenn fitna yi wala xalé ñuy liggéey lo liggéey ñu att non wa amna amon na fi nak xalé yi liggé dan nan fi liggéey liggéey yo xamanteni att nuñ ko amna xalé yi dan nan fi def di liggéey suba ba ngon jot duñu am benn jot bo xamanteni dan ko man di dan di meuna noppalu enfant jeune travailleur bu mu ñewé taxawal groupe de base dafa nogissé li nga xamanté mom moy patron yi ak parents yi pour xalé yi di liggéey bo xamanté ni mu ngi mengo sen doolé ak itam ñuy téla wacc di dem ci groupe de base di def sen travaux manuels yi ak sen cours alphabétisation yi té bo xolé agité lu ci ëpp buñ dé liggéey duñ jang légui nak ñu ni nañ jël ben temps bo xamanté ni ñom dañ koy def manam lundi mercredi ba jeudi ñuy jang 4h ba 6h ñu nek di jang pour dabu sen li ñu warona dem école pour dabu ci groupe de base est-ce que mën nga ñu wax lim bi ngeen tollu ban lim la ñaata xalé ngeen ëmb ak itam ndax ñom ñepp tay kenn ci ñom nekul di def liggéey bu mu att lu nga wax ñu profil yi yan façon liggéey lañu def ñom ñi ngeen ëmb ñi ci walu lim waaw ñi ñi ëmb li ci ëpp ay employé de maison nan ñi ay mindan nan ñi ay frigoriste amna menuisier amna mécanicien ay xéetu métier yo xamanteni dafa bolé association dafa bolé ay xéetu métier yo xamé yu bari dafa bolé ay xéetu métier yu bari waaw ci do ci yoy kon moy métier yi nga fi limi association ñaata membre la association ñi ngi to ñi ngi nek ci 400 et quelques membres bu ngeen amé li ngeen bëgg lan lay doon fan ngeen bëgg dem fan ngeen bëgg yam fan ngeen bëgg yegg fini bëgg yegg nak mom moy bép enfant et jeune travailleur bu nek Sénégal wala Afrique nek ci condition yu lèr manam dem ba mom ci bopam di demal bopam ndax amna fi ay ka comme association bi dafa juk pour jappalé JTE amna ñi xamanteni dan dan mindanu di ligue bo xolé dem nan ba bayyi mindanu nek sen ligueyu bop ndax association bi jappalé na len ñu dem di ñawi ban am ligue sen ligueyu bop wala ñuy rab ba ligue am sen ligueyu bop lool mom mo ñu taxaju jeureuf kon mo ngok dafa melni tay émission dégo liku indi ci Louga du liñu def ci yenen dëkk yi ndax dem nañu Kolda dem nañu Tamba dem nañu dëkk yu bëri luñ fa gis moy gone nga xamni dañ leen di attan dañ leen di seuf luñu attanul Louga nak gis nañ fay gone nga xamni jamono ji dañu takku ngir nak li nga xamni ñu ngi koy def yenen gone ci yenen diwan ñom ñu bañ ca nek muy ay xalé yu nga xamni jamono ji ñu ngi jang métier ñeneen ñi dañu bolo ci ak kurel bañ ñu seuf leen luñu attanul lool lepp kon di wone ne émission dégo taxaway moy doomu sénégal yi fu ñu nek ñu fekk leen fa ci anam bu ñu yëngu ñu fessel ko mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci and bi ak ñun ñu leen di jox dajé fi lek fukki fan ak juroom